di sant yalla bu baax ndax jeune ci finale bi ci jam ndax pal jam rek le mérito kon dañu sant yalla bu baax julli ci yonent bi ndax dekk bi jam le mérito ndax ñi fi teud ak ñi fi sunu wayjur yu baax yi ñu ngi profiter ci occasion bi di féliciter équipe bu ndeer bi nga xamni mo gagné di encourager équipe grand pal bi nga xamanteni mom lañu gagné ma ngi féliciter aussi comité bi nga xamanteni ño nek ci zone bi sax seen organisation bu rafet ndax finale bi rafet na def nañ ko ci jamm comme nim ko waxé di gëreum docteur Moustapha Bob suñu doomu nday suñu xarit mi nga xamanteni mom mo leen jappalé ci organisation bi ba mu bañu am li ma ngi gëreum aussi monsieur le maire maître Issa Diaw diko ñaanal yalla yalla delo ko ci sagom mi ngi représenter ko fi mu envoyé adjoint monsieur Sidar Diop suñu mag lolu il faut mo wax ko parce que suñu xel mi ngi ci mom parce que bu ciñu tay nek suñu wét ma ngi gëreum responsable benno bokk yaakar yi nga xamanteni ñepp nekku ñu fi parce que ku fi nek responsable bi nek dëkk bi mo fi taxaw lolu reey lu ci man sore na ci man ma ngi gëreum di sante responsable politique yi nga xamanteni ño nek sama gannaaw muy goor muy jigen muy mag ndaw nek ci APR di gud liggéey ak man guddi ak bëcëk ngir namal président Macky Sall kon lolu buma ñëw fi dina ko wax ma ngi gëreum ma ngi sante ma ngi remettre surtout représentant le maire Saint Louis di sama xarit di sama mag di Lamine Ndiaye mi nga xamanteni mom mo représenter Mansour Mamoudou Mansour Faye ma ngi gëreum aussi ñi borom dëkk bi ma ngi gëreum suñu sëriñ yi nga xamanteni ñoo ñu ñaanal ba final bi ñu def ko ci jamm ma ngi gëreum sama bokk bop sama biiru nday sama biiru bay di gëreum sama couleur yi nga xamanteni tay ñoo ñew fi ma ngi gëreum aussi sama rak di Ousmane Sow di directeur ARD xam na ni occupation yi bare na waye japp bayina lu mu jappon lepp ñew ngir sama bës bi kon Ousmane ma ngi lay gëreum di la sante ma ngi gërëm sopp yëpp ma ngi gërëm bokk yëpp ma ngi gërëm ñëpp di la gën jëf